Ali mais nanu bàyyi di waxtaane waxu naa fiq naan waru woon a tëgg concert bi waru ko woon a def Baye Zale ménager nangam contrat moo ko tëgg Wally bu doon coobare boppam bu doon événement la bu mu organiser boppam événement boo xam ne moo ci fere xaalisam def ci ay millions dagg ay béy bu otom def yëpp barki Serigne Babacar Sy soirée bi doon billaahi wallaahi wa taalaahi soirée bi dañ koy annulé barki Serigne Babacar Sy Wally bu fekkoon moo tëgg soirée boppam dagg ay bee ay hôtelam dagg fay musiciens yi def lépp même bu ci fayee woon 400 milliards ah da koy annulé soirée ba du àgg 400 milliards bu ko ci defoon soirée bu du àgg da koy annulé Wally nit ku baax la nit ku gëm dee la nit ku ñàkk yaayam ñàkk papam ñàkk sërëm affaire u dee du ko jaaxaane te xam na lan moo ci nekk yërëm leen Wally li ngeen di wax di ko yëkkati na kàddu yi di rafet Wally ku jara yërëm la Wally ku jara yërëm la barki Serigne Babacar Sy dafa sonn Wally bu ne deete waaye nga yaakaar ne Wally mi ngi ci bànneex di reetaan di kaf nga ne jëlaat na bonne humeur mi ngi ci nangam rek am beneen natt bu ñëwaat dal ci kawam da ngeen ko war a yërëm kooku kenn wurta teg laayu sax di wax ay kàddu yu négatif jëmale ci moom barki Serigne Babacar waaw kooku kenn wërta yëkkati ay kàddu di négatif di ko jëmale ci moom Wally ku ko gën a bëgg Baye Zale ci àdduna bi amul Wally ku ko gën a xam ne Baye Zale liggéeykat la amul Wally ku ko gën a xam ne Baye Zale jàmbaar dëgg la te gor la amul Wally tagg na ko fu ne gërëm na ko fu ne sant na ko fu ne dafa bëgg muy wax ci Baye Zale day kontaan ba li muy yëg ci yaramam moom rek koy xam kon ku ko gën a bëgg kii génn àdduna amul na di wax bu rafet ay wuru war a tëgg concert bi wuru am nangam contrat moo ko tëgg contrat moo ko sonal da ngeen a xamul nag li ci contrat moom rek ngeen xamul contrat dafa doy waar contrat dafa doy waar trop contrat moo yéeme ci boppam dafa yéeme moo tënk Wally mais bu doon Wally coobare boppam mu organiser boppam soirée barki Serigne Babacar Sy concert même bu ci fare woon 400 milliards day annulé kooku man maa leen ko wax Wally xam naa ko bu baax melul noonu xam xolam bu baax xam ne ku baax la yéen xamoo leen Wally kon da ngeen koy gis rek nit gënul Wally balaa ko sekk laa la wax ci àdduna billaahi wallaahi wa taala yi man dama koy ñaanal yàlla guddal fanam Wally dafa baax dafa sonn ngir yàlla bu ngeen dee yëkkateeti ay kàddu yu négatif yoon nee leen ko feneen bàyyi leen jëmu ji bàyyi leen Wally mu nekk ci jàmm munoo ñàkk sa yaay bu yàggul ñàkk sa papa bu yàggul ñàkk sa sœur bu yàggul ñàkk sa garde rapproche di Malick bu yàggul ñàkkaat sa ménagère Baye Zale lii ngeen war a yëkkati ay kàddu di continuer Wally nangam Wally nii sa waay xool leen yàlla seet leen ci yàlla li ngeen di def li ngeen di def ñaaw na li ngeen di def ñaaw na waaye gars yi nag yéen jëmm ji nit ku baax la kii nit ku baax la kenn gënu ko ku xam àdduna la ku mën ay nitam la mais ku yëkkati taal live wax Kaliphone magum jëmm nga yow ñëpp waroon a wax ci Wally ba mu des yow fii la Wally Ballago Seck ñëw fekk la France tuddee la Kali Faramareen yëkkati xaalis bu bari may la ne la yow yaay Kali Faramareen yaa présenté Faramareen yi fii yow ñëpp waroon a live di wax ci Wally Ballago Seck lu négatif ba mu des yow te wax day dem am na yoo xam ne nii même boo xam ne danga koy wax muy dem sax mu nekk ay dëgg sax war nga koo mën a téye pour ki génn àdduna téye ko pour Wally bi nga xam ne dafa ñàkk lu bari nga bañ koo jëmale ci moom lii mooy lii dëgg di leen xool lu rafet ngeen koy wax dee leen wax lu rafet Wally nit ku baax la incha allahu rabbi damay ñëw par rapport ak Baye Zale damay ñëw ci par rapport ak Baye Zale
Baye Sall comme ni ma leen ko waxee essa yi bu nit génnee àdduna maanaam nit bu génnee àdduna ku nekk da ciy profito di wut live ak lu muy wax ak di wut bës ci deewu jàmmoor ñu bëree ngi live néew bi génn na àdduna ñu koy fenal li gën a bon ci àdduna mooy fenal néew fenal ku génn àdduna ay nit toog bëgg ay vie toog ci live bi naan dafa xaru dañu koo rey dañ koo def nangam nañu autopsie corps bi nañ ko def nangam wóorul daa am lu mu def pour mën a jàllale seeni publicité ci deewu jàmmoor mën a jàllale seeni publicité mën a def seen li nga xam ne moom mooy seen promotion woo nit ñi mënu ñëw salaamaaleykum gars yi ñëw leen xam naa ni rey Baye Sall dama ko war a wax ñëw leen tey àdduna bi tukki ngeen wuy si leen duñ teg seen loxo bi dara lu dul ay naxa-naxa pour def seen promotion seen visibilité yokk ko def seeni promotion def seeni publicité ñaaw na ci génnu deewu jàmmoor Baye Sall kan lay jotee Ramadaan bam di ko rey kan lay amal problème bam di ko faat yàlla rek mooy fan nit li fi jële jaaga jële fi papa coon jële fi sama papa jële fi moomi jële fi Malick mii di garde corps waali moo ko fi jële yàlla moo ko soxla mu dem amul dee gu naturel ak dee gu ñàkk naturel dee gi dafa nangam dama ne la dee amul mag amul xale su ñëwee rek da ngay dem yàllaa soxla Baye Sall jël ko yóbbu ko point jeex na lii la mais bëgg ay vie gis naa sëñ Bada muy live toog naan waaw nee lan sàcc waaw kee ko sàcc mi ngi seetal ban ko sàccee dil bi kalaate waxi dof ay Sénégal nekk fa di dof di commentaire fii kan moo fiy sàcc kan moo tiit bay jël alalu jàmmoor ci Ramadaan kan moo tiit bay jéema kan moo ñeme waale sax kenn ñemewu ko ñeme goo xam ne da ngay ànd ak moom di jëlee fu jàmmoor amul ku ko ñeme ci ñi nekk Ramadaan di ànd ak waali moo tax xamu leen fulla gi ci waari ak faydaam xamu leen Ramadaan quoi yéen ñooñu dañoo diiñ ñooñu ay gor lan kenn du leen yab barke Serigne Babacar Si ñooñu lépp lu ñuy gis ci àdduna bi rek waali defal na leen ko amul lu fëkk seen bët ba di jël alalu jàmmoor ak di teg ay dil na ni wax waxu nit nanu bàyyi ay fen ak yàq der pour bëgg visibilité Baye Sall estomac moo ko daaneel vendredi soir la ko daaneel wax naa leen ko li ma leen di wax nii képp ku leen waxaat leneen man Adama maa leen ko wax bind leen ko da ngay duul vendredi soir la ko daaneel ci soir bi ci vendredi bi ci boppam vendredi bi fanaanul këram hôpital la fanaan fa leen ko yóbbu ci matin bi ci samedi bi ci la décédé lii mooy li nekk dëgg amul leneen ay dafa xaroog dañ ko def nangam amul dara bésam moo jot mu dem bésam moo jot mu dem yàllaa ko soxla mu dem yàllaa ko bindoon moo ko jëlaat moo ko bind indi ko ci àdduna jox ko ay oto jox ko ay iPhone may ko ay kër may ko lu mu doon ba tey mu doon ménagère waale yàlla moomu nag moo soxlawaat Baye Sall ci ñëpp gën koo bëgg ñëpp jëlaat ko lii kese la amul leneen point keneen ku leen ci wax leneen day fen keneen ku leen ci wax leneen day dul ku mu mën a doon day fen waxul dëgg sunu borom ko fi jëlee ni mu fi jëlee ñëpp sunu borom ko fi jëlee ni mu jëlee ñëpp ku jël maam borom Touba jël maam Seydi Hadji Malick jël sunu maam Serigne Fallou jële fi Serigne Saliou jële fa Serigne Babacar Alaaji Malick Serigne Mansour borom daara ji ma bëggoon a bëgg Al Amin jële fi sama baay jële fi Papa Thion jële fi Ajaratu Soxna Jaaga jële fi Malick tey mu ñëw jël Baye Sall ngeen daan ay kasaw ak nangam ku matal da ngay dem yàlla ku mu soxla rek da ngay dem amul kenn ci ñun koo xam ne sa heure dina jot nga toog amul kenn ci ñun koo xam ne sa heure dina jot nga toog même boo dekkee 5 heures sax yéen Sénégal ñaata ngeen fii dégg ñu ne diw da doon togg pare rek dee maanaam diw dafa tëdd nelaw ñu fekk ko ci néegam mu dee diw dafa lekk ba pare rek ñu naan diw gee ko sonal ak nangam ci la jaare yàllaa ko soxla rek am na ñoo xam dañuy naan diw di wàccu di puub di wàccu di wàccu ban hôpital ba di wëre duñ dee mais yàllaa ko jaarale foofu pour jël ruwam Baye Sall yàllaa ko jaarale ci estomac daaneelee ko estomac
jël ba kanam parce que xamalu tax heure am jot na sa heure bu jotee mën nga sax di miir ñu ne non feebar bi da yàggul da doon miir dem heure am moo jot yooyu yëpp mbiru suñu borom la dafa jot daa war a dem maanaam kii yàlla soxla na ko bu yàgg mu war a dem mu dem nanu bàyyi deewu jàmmoor gii kii fi mu toog soxlawul nit ñi di live naan lii ko rey lan ko rey dafa ñaaw kii ku baax la gor la woon garmi la jële na fi li ngeen mën te ñaanal ko wax kon ko lu baax bu ngeen ko mënul ngeen bàyyi du ngeen ay mbokkam du ngeen seen yaay du ngeen seen papam bokku leen ci membre de famille di live rek di yàq der di live rek di taqal ay nit di live rek di sos ak di fenal néew bu génn àdduna Sénégal ni ngeen mel wàññi leen ko wàññi leen ni ngeen mel te xam ne da ngeen fekk Baye Sall man mii di wax ak yéen dinaa fekk Baye Sall mais tamit yéen da ngeen fekk Baye Sall kon xalaat leen li ngeen di wax bu baax ci néew bu génn àdduna sunu borom li mu santaane def leen ko te yem ci mooy lan génn àdduna jullil la naa ko ñaanal yàlla xaare ko àjjana teg ko ci loxoy Seydina Muhammad mu jàllale ko mu yóbbu ko àjjana lii ko mënal yàlla yërëm ko bàmmeelam yaatal ko ba mu yaatu defal ko ci ay xéewal lii ko mënal bu dee julli la boo ko xamalee lu bon waroo koo wax même bu fekkoon dafa bon ba ñëpp di ko sànni waroo ko wax l'islam mayu la ko bu génnee àdduna boo ko xamee lu baax waxal boo demee ba xam ñaar yëpp yow mënoo cee wax dara li gën mooy maanu toog waaye yéen Sénégal léegi néew bu génn àdduna taf lii ko rey nangam dafa nangam ak nangam nanu bàyyi fen ak yàq der nanu bàyyi fen ak yàq der nanu bàyyi fen ak yàq der waaw ma leen di yëgal nag yéen ñëpp Baye Sall mardi lañu koy denc mardi matin Yoff incha allahu rabbi pour yéen ñëpp ngeen yëg ko jabar ji lan doon xaar suba incha allahu rabbi ci ngoon dina jóge Italie ñëw jabaru Baye Sall suba ci ngoon dina jóge Italie ñëw mardi incha allahu rabbi dana nu denc Baye Sall ca armeelu Yoff yi incha allahu rabbi bu soobee yàlla waaw yàlla na ko yàlla xaaree àjjana te yërëm ko yàlla na ko yàlla xaaree àjjana te yërëm ko ñun tamit mu bàyyi ñu fi ba ci kanam Wally Ballago Seck yàlla guddal fanam Wally Ballago Seck yàlla na yàlla guddal fanam yokk ko xolu muñ maanaam foofu say dul day jeex la mu waroon a fen yëpp kële ko dàq fen loolu tax mu jommi nii daa jommi parce que boo dee dul gis ku la dàq dul da ngay jommi loolu rek nga mën a def kii fenkat la mais kay ko dàq dul kële du moroomam maanaam dulkat original fenkat boo ko dee wër jàppal mi moo tax ñaari dulkat bu nu dajee ndaanaanu dulkat bi rek ay nekk ci kaw moo tax awus mel ne ko saf day parce que daa gis koo dàq dul loolu la daa jommi nii la kaa bi demee léegi dama ciy ñëw ci affaire Tarba Mbaye ma wax ko dinaa ko waxaat dinaa ko répété Tarba Mbaye bada wax ko ñëpp sénégalais yi seetaan barki Serigne Babacar Sy Tarba Mbaye xamul nu ñuy reyee nit billaahi wallaahi wataalaahi Tarba Mbaye du nit ko soxor du reykatu nit lii kay maa leen ko wax fam ba muy mujjee ci àdduna bi Tarba Mbaye police du ko téye billaahi Tarba nekk naag moom dund ak moom Europe bokk ak moom benn néeg di fanaan nekk ci tournée billaahi wallaahi wa taalaahi Tarba Mbaye du reykatu nit billaahi de rey ko war na Serigne Babacar Sy Tarba Mbaye li ñu koy toppe nii seen wax yi ba tax ñu gindi ko da ngeen koo tooñ saltel ko yàq deram bu boo ko mais man maay wax ne Tarba Mbaye xamul lu bon te du ko def ki Alaaji Moustapha Mbaye mooy baayam bëgg yonent bi lool taatan leen papam di ndaanaan bu mag ci géewu Seydina Muhammad ci liñ leen yar teg leen ci la ñu dox mais ay rey nit faagaakal nit yàq deru nit xamuñu loolu ñoom duñ ko def ku nekk nag man ngaa wax lu la neex mais man position bi ma taxawee mooy Tarba Mbaye du rey nit te du reykatu nit loolu kay man mii maa leen ko wax man Adama ku la neex bu la neexee nga xalaat lu la neex waxal Adama naa fekk la Adama man du ma duul kat man du ma comme ñii ay
sëñ Bada ay Mimi nekk France di saltel doomu jàmmoor da koo rey moo ko rey nan ko jëli nangam Tarba Mbaye la moo ko jekkali moo ko butti moo ko bës subhanallah du ma ko wax mukk ci àdduna bi wóoruma fekkewuma xaw ma scénario bi ñoom nag nu nu def ba fekke lii police war na cee gëstu woo leen comme que woonan Tarba woo na bu lay ñoom war na leen a woon leen waaye yéen di ngeen def nii scénario bii xanaa di ngeen faa nekkoon yéen a doon télécaméra yi police war na leen a woon leen xanaa yéen a doon caméra surveillance yi maanaam seen i jëmm ngeen doon gisee lépp du ngeen def ba fekke ko yéen du ngeen xamee lii ah ni nu def ba sosal Tarba Mbaye fenal ko ah police de ni mu convoqué Tarba convoqué ko ak Nabou Leye war nañ leen a woo moom sëñ Bada Kiimaan mi ak Mimi ma nekk Amérique fexe ba jëli ji leen ndax sëñ Bada nag mi ngi wax lu ko neex nekk Maroc te Maroc jege na man policier yu mënta jëli nit Maroc man jaaxal na ma Maroc gu jege gii boo soxlaa sëñ Bada Kiimaan mu toog ci internet bi di wax lu ko neex mënoo ko indi fii te muy sénégalais Maroc gii kese sëñ Bada mënu faa déplacé wu ñëw fii loolu tawul état dañ see jugul wala dañ see bëggut a jug Maroc gii Maroc soriwul boo doxatee Sénégal waa Maroc dina la dégg xet gi dana fa dem dama ne la man Adama boos day néegi du ma sosal doomu Adama du ma wax lu ñaaw ci doomu Adama ay fen dama ne Tarba Mbaye man défense su Tarba Mbaye fi laa taxawee man dama ne Tarba Mbaye danoo bëgg a yàq carrière am danoo bëgg a yàq carrière am saltel ko yàq deram telimal ko ba mu fàtte aar bi bu leen fàtte ne Tarba am na ñu mu bokkal aar bi mën leen tëjee nekk prison kan moo la wax ay nit daawuñu dem di joxe xaalis ak di leen neexal naan bu ngeen demee dee leen wax ci Tarba Mbaye saltel leen dërëm ray gii nii loo bëgg ci prison bi naa ko def yow del wax Tarba Mbaye rey fexeel ba deram yàqu fexeel ba jël ko tëj Sénégal lan ne Sénégal dafa garaaw Sénégal lu ne nga mën lu ne Sénégal lu ne mën a am Sénégal Sénégal dafa neex maa ngi leen di ziare Mouhamed di ziare ñiy seetaan ñëpp xam sa sama xarit bi jërëjëf yow ak Mouhamed kontaan naa damaa nekk ci kàddu yi rek xam nga bu ma dee défendre nit ñi di ci wax su ma paree laay doog a jublu ci match yi nii xaar leen match yi mi ngi ñëw mais li may wax nii daf ma ñor parce que dama du nangooti doomu aadama toog ci àll bi jël doomu aadama buy liggéey nekk ci réew mi di yàq deram ak di ko salteel parce que sëñ Bada Kéemaan ak Mimi waruñoo toog ne sëñ kii te dégg ngeen ndaw si li muy wax dafa ñaaw Tarba Mbaye moo ko jam moo ko butti nii yéeg ci kawam jamante ko ci paaka yi mais Mimi nu mu def ba xam loolu yéen yow Mimi caméra la wala dafa àndoon ak ñi bokkoon ci scénario bi wala moom maanaam fi doon rayee Aziz Dabala da koo fekk wala ca kër ga la fanaan man kan loo ma jaaxal da koo jam da koo bëtti moo ko eggaleeg non subhanallah Tarba Mbaye melul noonu Tarba mënu rey ginaar sax Tarba mënu rey ginaar sax Tarba Mbaye ndeysaanu nit ñooñu yéen xamu leen Tarba ndeysaan Tarba nit ku lewet la ku teey barke Serigne Babacar Si nit ku lewet ku teey Tarba Mbaye bëriwul wax sax bëriwu ko Tarba du nit ku bon du reykatu nit Tarba du reykatu nit man de Tarba dama koy défendre bu subaak jàmm bu dee woonal la ca procès ba yàlla na yàlla setal la wecc leeral lépp ba nga ñibbiwaat sa kër barke alxuraanu karim ak ku la mën a taqal jëf ju bon ji pour nga dem ci prison bi Tarba yàlla dafa jiitu ku la mas a taqal jëf ju bon ji pour salteel sa der yàq ko yàlla na ko yàlla teg ay gàllankoor yu métti ba ñu teg seen bët dëgg ji fi mu nekk lépp yàlla na ko yàlla leeral mais yow xam naa ne moom doo def katu lu bon te doo rey katu nit billahi wallahi wa taalaay xam naa la bu baax xaw ma ku la taqal lii nag ba jiñ la ko ba yàq sa der salteel ko fu ne ci journal yi ñu bind ko fa doo nit ko bon te dina leer man maa la ko wax Tarba Mbaye ku baax la billahi
Tarba Mbaye nit ku baax la waaw Albert welcome yàlla baax na Sokono SS duma ko tontu ndax man nee naa ku jaar ci gaal yi ministre wu ma ñu jaar ci gaal yi sax mais moom da cee raw xam nga voyage bu neex boo ko dee def da ngay dem nan ngay dem sa maga fi nekk wala sa papa wala ngeen sa xaalis ñaan visa jaarale ko ci këyit yu leer dem ambassade ñu tamponné la ne la Adama Dieng may nañ ko visa ñu ne taj visa baa ngi nii kañ ngay départ dagg bee dugg biir Europe yegg ci vol bi première classe attaché c'est sorti rek nga dóor climatiseur bi di la dal loo bëgg a lekk je veux manger woy je veux boire mu ñëw loo bëgg a lekk sama sandwich soo nangam nga ñëw lekk voyage bu jaar yoon ñëw sa kër moom mu jaar ci gaal yi pëllee Maroc dugg ci gaal yi jaar Libi jaar Mali jaar kii nu mu tëdd dëkk boobu Niger ñu katt leen nga yi seen tun gi dugal ci ay si ndax ay jën dugg seen tun yi ñu dàpp ci gaal yi dem jaar ci gaal yi di tararari ba biir Espagne ba njëkkee Espagne lu njëkk a def mooy opérer seen bun bi xool ndax jën deewul ci biir faj leen ba nu wér parce que ñi jaar ci gaal yi ñëpp a dof nag kaay ma wax leen de tey laa leen di wax lu kenn xamul ñi jaar ci gaal yëpp xoolal barki Serigne Babacar Sy ku jaar ci gaal war ngaa xam li may wax gaal yi ku ci jaar ba ñëw Europe boo amul dépression di nga dof wala nga dee ñett yi ci am dof dépression dee parce que li ni jànkoonteel la ku jaar ci gaal yi xam nga li may wax képp ku jaar ci gaal yi xam nga lii di Adama di wax li ni jànkoonteel di ko dund la yow guddi gi nit ñëpp di voyage ci avion yi nga nekk ci gaal yi naan gaal gi yoonaan ku nga dégg muusi naan wéew jën yi naan yàlla boo jëlee ngot yi nag ngot yi naan ak jën yi lekk nit ñi nga tiit mel na ab sëb yow guddi gi ngay pitaal rek di pitaal ñu jël la takk la sol la ab sàmbar yar nga mel ne jën wu wasit waaye loolu boo deful di nga dee looloo dal su ko man duma ko tontu amul nawle ba mu jaaree ci gaal yi ñëw 10 ans 15 ans 2006 ba tey 2005 mi ngi fii ci biir Europe bi yaayam amul duusu dayukaay roqay si mais man kooku naa ko tontu Sonko dama ne woon bala maa waxati ci Soko dama waxoon bala maa waxati ci Soko no stress faaw yaayam am duusu dayukaay mu tabaxal ko ba tey amu ko dégg naa leen seen biir yi wax du naan Baye Sall dafa génn àdduna ñun war nañoo wax ndax Adama wax na li ko rey wax na li ko nangam man du ma wax lu ko rey man nit ñi toog naan Baye Sall dafa xaru te mu nekk sama xarit nit ñi toog naan Baye Sall Ramadaan dafa am ñu ko ci rey mu nekk sama xarit man du ma ñëw génn wax dëgg ji ne Baye Sall lii ko rey lii la ko daaneel lii la génnee àdduna point yem ca looloy dëgg fen yi laay leeral duul yi ni duul boo ko bàyyee Sénégalais yi gëm ko loolu laay ñëw man mii di leeral ne leen du dëgg nii la demee du dëgg li ma leen wax mooy dëgg